Khalifa Sall a trahi toute une génération. Khalifa Sall a trahi toute une génération. ay yaakaar yu bari lañu tas politique gu tappale politique gu dóor marto politique gu topp muy dox politique gu randal alalu réew mi après ngeen sangante ci seen biir yëf bi romb sénégalais yi nekk ci ñàkk sénégalais yi nekk ci toroxtànge réew mi metti ñi am di am ñi am alal di gën di am alal ñi ci suuf duñu am dara pour nga faju c'est un problème mais bërki démb dama gis ci ala ngay fen la man damay liggéey yor ay société di fay impôt damay fay mais ñun ñoo jaaykatu salade di fay impôt ñu koy wéy tuuti ñu nga xam ne ni yàlla dogal ñuy liggéey ay milliards ñu ne ñoom duñu fay benn impôt dani Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp na leen génnal benn këyit pour mës a fay commune bi dërëb laa wax dama ne lu ëpp rek tuuru dañ la jox sa cër jox la sa gëdd xamoo sa bopp nag ñu xamal la sa bopp ak sa place. kii fi juróom dala ko. yow moom la juróom dal. kii li ka daaw lu ko méttee yàq teg. waaw yàq teg xam naa ko bàyyi woo ci xel yow sànq bu nga génnee ci biti boobu ci fekk ma ci biti. waaw. ñu tax a tël